asalaamaaleykum yow mi siifar sunu sécurité di leen ak jàmm ci vidéo bu bees bi di jéggalu ci vidéo yi léegi sore yi ni xaw a sore temps bi léegi moo ñu ko duñ may waaye fan amee opportunité bi rek dinañ def benn vidéo bi dañ koy defaat ñuy siifar comme seen bi da xam vidéo yi am nañ benn playlist boo xamante ne mu ngi jëmoon ci lu jëm ci wàllu Linux moo nekk ni vidéo bu njëkk bi muy introduction bi moom la ñuy defaat ni pour mu gën a leer si ñi nga xamante ne comprendre nañ ko ak yeesal si tuuti yenn yi pour leeral ko balaa loolu ñi ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen jariñu si xëy na yaa ngi dégg Macintosh di dégg Windows mën naa am sax dégg nga luy Linux wala dégg nga baatub Linux mais lan mooy Linux lan lañ si jublu danga ko xam ci vidéo bi moo tax ci vidéo bi buy jeex da nga xam lan mooy gënu Linux lan moo tax nga war a utiliser Linux ak ndax lu jafe la wala déet bu dee li des ci formation bi da nga ko fekk ci sunu chaîne bi bu dee dafa am beneen vidéo boo xamante ne bëgg ngeen ñu defaat ko moo xam dafa leerut wala dafa xaw a compliqué yu demee noonu nga ko def ci commentaire yi. boo amee machine bu bees bu ñëwee comme nga jënd ko wala ñu jox la ko daa am ñaari ko toftale muy matériel yi muy jëmmi machine yu xottuwe yooyu ak li ngay installé ci biiram yow boo bëggee installé ci biiram lu mel ni ay Brave ay Firefox wala yenn comme Word yeneen ak yooyu muy logiciel yi daa am looy njëkk am loo xamante ne moo lay may nga mën a installé yooyu ñu koy wax operating system moom moo dox si diggante comme yow li ngay installé ci ay programme ginnaaw bu machine bi dikkee ak jëmmi matériel yi moo lay mën a may nga mën a jëriñoo si matériel yi ba mën a taal machine bi di installé di def yeneen ak yeneen di supprimer di envoyer ji yoonu imagine nga jënd machine mu ñëw mën naa wàccaale operating system bu ne bi gën a siiw bi ñu gën a xam moom la ñuy wax comme Windows ñii naan Windows 7 laa am wala kii naan 8 laa am wala kii naan 10 wala léegi sax kii naan 11 laa yore am na beneen ci wet yi ñuy wax comme Macintosh nga xamante ne ci machine yi nga xamante ne moom la waa Apple di defar moom lañ koy gis am na beneen boo xamante ne nag moom la ñuy wax Linux kon Linux mën nañ koo xamle comme ci li benn operating system la moom lañ tënk ci OS bi ngay gis dafa nekkoon jamono yoo xamante ne ci ginnaaw yombewut comme ni mu yombee léegi xamante ne da ngay dugg ci internet bi nga xam nga jënd sa Windows installé ko am ñoo xamante ne dañ koy craqué dañ koy wër ba gis ko feneen installé ko bu njëkk ay 83 années yooyu noonu dafa nekkoon problème mooy yow boo jëndoon benn licence comme jël nga benn système jamono yooyu système yi amoon ak yooyu noonu jënd nga benn licence pour sa machine nga def ko ci sa machine boo amoon soxla mu am machine da nga koy jëndal beneen licence wala nga am say gone yoo xamante ne da nga leen a wutal machine da nga leen a wutal ku ne licence boo xamante ne moo koy may mu mën a utiliser système boobu noonu muy operating system bi am ku naan Richard Stallman moom comme loolu neexu ko woon comme ni ñu koy jëndee comme yow yaa ngi jënd sa licence ba pare saa soo bëggee amaat beneen machine bu bees dangaa war a jënd licence wala nga am benn mbokk moo xamante ne dalaa jege lool sa soxna wala sa doom da nga koy jënd licence ak yu demee noonu moom mu ne pourquoi pas ñu wut moom mu defar benn système boo xamante ne day nekk gratuit du jar ngay jënd ay licence ak yooyu noonu programme yi nekk ci biir tamit day nekk gratuit fi mu toll am na mbokk yu bari yoo xamante ne xamuñu ne Windows ay Microsoft comme yi nga utiliser ay Excel ay Word yooyu noonu nekkul gratuit maanaam da nga ko war a jënd bala nga ko mën a utiliser muy licence bi nga xam ne moo lay may yow nga am àq utiliser ko moom ay année 80 moom pourquoi pas ñu defar kon benn operating system boo xamante ne da nga koy mën a installer gratuit la programme yi muy àndal
sax day nekk gratuite si la soqee ko ñu naan GNU si la projet boobu juddoon ñu naan ko GNU xamante ne projet yeeg la ko aju woon programme ak yooyu noonu moom la wax GNU gis ne moom lañ tënk si GNU not Unix ndax am na yeneen yoo xamante ne amoon na ay Unix yeeg yeneen yoo xamante ne bokkut ak Linux bi nga xamante ne moom lañ xam ni bu ne GNU ñu ngi si jublu comme système ba ak programme yi mu àndal ak yooyu noonu système bi nag amoon na lu ñu doon développé lu naan kernel dañ ko xam ci vidéo yi di ñëw dafa mel ne lu fi manqué woon amoon waaye dafa mel ne daal loo xamante ne moom la ñu jàppe comme xoolu operating system bi waaye bi fa nekkoon ak bi nga xamante ne moom la beneen waaye defar tudde ko Linux muy Linus Torvalds mi ngi ko defar ci ay 91 92 moom bi mu jëlee benn système defar kernel am tuddee ko Linux si lañ ko jël après nag si ginnaaw bi boole ko fekk projet GNU bi ñu naan GNU Linux xamante ni système bi mooy GNU waaye kernel bi moom la ñuy wax Linux kernel bi comme ça xol la bu noonu nit ñu ne xol bi day mel ne noonu la mel rek xamante ni Linus Torvalds moom moo développé woon kernel bi mu ngi Linux ñu boole ko ñu naan GNU Linux affaire yi di dem nag ba kernel bi gën a siiw turu projet ba ak GNU bi ñu naan Linux rek waaye si bëri bu ñu nee Linux yi ñu ngi si jublu GNU xamante ne GNU Linux lañu waroon di wax si yoon waaye gàttal nit ñi moom lu mu gën a yomb ak lu mu gën a gàttal lañ koy jëlee ñu naan GNU Linux kon noonu lañ def ba projet bi juddu ñu am kernel Linux ak GNU bi muy GNU Linux léegi lu tax Linux bu dee yow da nga koo bëgg installer lu tax nga mën nga war koo installer li si njëkk mooy free la gratuit la comme boo bëggoon a installer lu mel ni ay Ubuntu ay Linux Mint wala yeneen projet yoo xamante ne bokkut ak moom mën nga koo am ci gratuit dem télécharge ko installer ko te doo ci fay dara doo si jënd benn licence mën ngaa gis yenn projet yu mel ne comme yu mag yi yenn entreprise yoo xamante ne comme dañuy jël Linux yi développé waat ko ba pare di si commercer ak yooyu noonu du jëmmi système rek la ñu jaay waaye am na yeneen yu muy àndal ci biir yoo xamante ne ñoom ñoo koy joxe lu jëm si wàllu ñu koy waxee boo amee yenn problème nga jokkoo ak ñoom ñu régleel la ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne boo ko soxlaa dañ lay supporter ci loolu. beneen bi mooy open source la open source buñ ko waxee lan lañ ci jublu mooy système comme ni ñu ko gisee open source mooy comme boo xoolee lu mel ne Windows ñoom dañoo jël seen système bi ñu jëlee système bi defar ko waaye ñoom rek ñoo ko mën a modifier muy waa Windows ñoom mën a génne mise en jour yi après nga jot ci ñoom rek ñoo ci mën a def li ñu ciy def bu dee open source nag mooy yow mii mën nga am benn équipe boo xamante ne am nañ xam-xamu defar système wala yooyu demee noonu mën nañ koo jël génn si seen basu bopp mooy code bi mën nañ koo lire mën koo modifier mën ngaa gis ab école ñu jël ko defar si seen yëfi bopp nga gis ñeneen ñu defar ko ñu jël ko defar si seen yëfi bopp moo tax ay xeeti Linux yu bëri am si Linux boo demee muy GNU Linux bi mën nga see fekk ay distribution yu bëri ndax ku ne mën naa jël modifier. Ease of use lu neex a utiliser la tamit am na yoo xamante ne dañ naan Linux ban nga ko mën a utiliser il faut ngay dugal ay code yu mel noonu déedéet loolu ce soit la après yow boo ko téléchargé ba mu egsi boo ko utiliser ba la neexee da lay gën a yombal sa liggéey gën koo gaawal boo ko essayé rek dañ ko xool loo xamante ne boo ko doon def ci graphical bi mën nga koo def ak yëpp graphical di jël souris bi di clic fii ak fii waaye boo utiliser lu mel ne terminal bi day gën a yombal sa liggéey lu neex a utiliser la. lu jëm si sécurité bi nag buñ ko comparé lu mel ni ay Windows ay nangam moom it lu am sécurité la bu ne lu am sécurité la nag du tax ñu ne du am virus dina am virus ak yëpp waaye boo xoolee li gën a siiw ci operating system yi gis mooy ay Windows ak yooyu noonu moom la nit ñi di ëpp utiliser ki nga xamante ne day defar ay affaire virus opérateur la yu demee noonu moom biy defar kan lay defaral fa nit ñi ëppee ndax xaalis lay wër wala leneen moo tax boo xoolee Linux buñ ko comparé yeneen yi da nga fay gis ay failles ak yu jëmee yooyu noonu ak ay virus ñu fi yombee dugg si yeneen système yi yooyu xëy na doo ko fekk ci yenn operating système yi ak laay yi nga xamante ne tamit ñu ngi ci
buñ demee si customization bi nag mën ngaa jël sa Linux bi defaraat ko modifier ko def ko moom gën a rafet comme boo déggee ku naan Linux dafay ñaaw xëy na da ko essayé wul ndax am nañ si ay environnement bureau yoo xamante ne yu bokkul la mën ngaa installer lu ëpp benn ay environnement bureau saa sooy dugg sa machine tànn benn environnement bureau boobu noonu mën nga koo jël defaraat ko xool panel yi ni nga koy modifier yu demee noonu moom ba léegi mën nga koo utiliser ak machine yu yàgg yi ba léegi moom mën nga koo utiliser ak machine yi nga xamante ne hardware bi matériel yi dafa xaw a yàgg gi mel noonu comme boo bëggoon installer fi mu toll rek lu mel ni Windows 11 ci yenn machines yi du ko nangu ndax matériel yi wala capacité bi mi laaj àggu fa li presque xeet matériel yu yàgg yi ngay yor ak yenn machines yooyu yëpp mën nga ko see installer bu dul loolu am na ay distribution yu bëri comme ni nga ko waxee ku ne mën naa jël di modifier am na yu siiw yu bëri yoo xamante ne mën nga koo utiliser lu jëm ci privacy bi tamit buñ comparé ak yeneen operating system yi boo ko configuré li muy si ngay gën a amee lu jëm ci wàllu vie privée que yeneen operating system yi comme Windows 11 wala Windows 10 boo koy bëgg di installer rek boo ko continuer dem noonu comme li muy envoyé si ay télémétrie rek limité sa location yeeg yooyu noonu bu dee comme Linux yenn version yi wala distribution yi boo ko configuré yu bëri da nga si mën a mucc community support bi tamit lu jëm si wàllu boobu noonu am na ay forum yu bëri ci internet bi yoo xamante ne mën nga faa dugg boo bëggee ñu dimbali la boo bindee ci ay minutes yu tuuti mën na laa tontu problème yu bëri mën nga faa dem wax ko fa ñu régler la ca problème muy community support yi nga xamante ne dañ lay dimbale bu baax pour nga mën a intégrer wu wala nga mën a laaj ay poser ay questions yu demee noonu gis nañ yëpp mën nga ay kii la loo xam ne ay régions la loo xamante ne mën ngaa utiliser Linux bu dee distribution yi nga gis ne yi ngay gis ni yëpp ëpp léegi ay distribution la yoo xamante ne bu ne mën nga ko télécharger installer ko essayer ko xool ko bu ne am na lu muy ràññaale ak yeneen yi léegi yow nag bu dee moo xam débutant nga wala nangam yaay jël di dem ndànk di xool ba xam ne bii moom arrangé dëgg wala bii laa gën a bëgg wala bii moom a dàqal bu distribution yi mooy tolloo comme ay version ay Windows 7 ay 8 10 yooyu noonu lay tolloo bu ñu modifié ba kii ko rek distribution lañ koy woowe kan moo ko war a jàng wala siifur képp koo xamante ne dangaa bëgg xam lu jëm si wàllu Linux képp koo xamante ne dalaa ñor moo xam Linux la wala nga bëgg am xam-xam bu bees ci lu jëm ci operating system yi nan ngay jëfandikoo Linux ndax lu am solo loo xamante ne mën nga koo jàng dina gaawal sa liggéey tamit du pertement xam-xam moom loo mën a tasee rek jëlal du sa pertement képp koo xam ne loolu ñor na la mën ngaa suivre formation bi ci formation bi utiliser nañ si VirtualBox mu nekk benn programme boo xamante ne mën nga koo installer ci Linux bu dee da ngaa yor benn distribution mën nga koo installer sa Macintosh mën nga koo installer ca sa Windows ba pare nga télécharger Ubuntu moom lañ utiliser fii muy système bi nga installer ko si pour mën a jàng xamante ne boo doo am yenn problème yi. bu la nee xam nga utiliser lu bokkut ak VirtualBox comme firmware workstation mën ngaa utiliser lu bokkut ak tamit distribution Ubuntu comme ay Linux Mint am na ay Fedora ak yeneen yoo xamante ne mën nga koo télécharger mën nga koo installer noonu mooy jël benn programme boo xamante ne comme machine virtuelle la mooy biñ sukkandiku installer ko ci sa machine du la indi benn problème boo jàngee mën nañ kii mën nga koo installer comme dual boot tamit xamante ne dañ koy booter ci benn clé installer ko comme yorendoo ñaari installation lu mel ne exemple Windows ak Ubuntu bi ci biir machine bi xamante ne boo ko taaloon ba mu tàkk da ngay tànn ba xam Ubuntu nga bëgg a continuer wu wala Windows bi nga bëgg a continuer wu moom la ñuy wax comme dual boot nga xamante ne ñaari installation moom ngay installé ndoo xamante ne saa suy tàkk rek yow yaa xool ba nga bëgg a continuer wala nga installé ko moom kase ci sa machine bu la dàqee li lépp ay yoon la balaa loolu comme am na site bu ñuy wax DistroWatch mën nga faa dugg mën nga faa fekk comme xibaar yu jëm ci Linux
comme ni nga ko gisee nii ay operating système yu kii distribution yu mise en jour yu bees yu demee noonu mën ngaa fekk fii tamit comme yu ëpp yu ñu utiliser ak yu demee noonu mën ngaa xool bu la neex nga kii ko ay xibaar ak yu demee noonu yëpp lu jëm si wàllu distribution yi mën nga ko fa jëlee. kon lii moo nekkoon vidéo bi ci yeesal boo amee boo xamante ne bëgg nga ñu yeesal ko def ko si commentaire yi bul fàtte partage vidéo yi ngir ñeneen ñi jariñu si. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.